ngeen zone sénégal yi dañoo def ma jàng ëpp leen xam-xam avocat international. Yaa fi wax sànq ni Sénégal peuple lu dof la, mais vraiment doy na waay sa jaar-jaar moom merci rek. Jaar-jaaru Cheikh Niass sax moo ko tane. Maa ngi dégg ni fi mu toll nii moom moom mooy bëgg sax nag. Li mu wax nag peut être moom la concerné. C' est son avis à lui. Waaye nag Sénégal moytu leen. Fépp fu ñuy waxee ci mbir moomu, ngeen gis ci commentaires yi ñu naan désabonné vous de Walf. Na leen leer ni ci répondeur automatique yi la. Bu ñu sañoon, fii Walf nekk du fa mës a àgg. Donc situation yu mel nii ci la ñuy profité. Alors attention, da ngeen xam ni Walf kenn ëppalewu fa Sénégal. Cheikh Niass dafa doon bàyyam Sidi Lamine Niass. Ndax doon na ko nag man xaw ma. En tout cas Walf moom Sidi Lamine Niass sax bu ko yàlla bàyyiwoon nag ba kenn ba tey bu naroon transhumé day dem bàyyi Walf ca fa mu nekk. Bi mu nee la voix du peuple la Walf doonatul alalam. Te tant que Walf mu ngi am na serait ce que benn nit képp buy wëyal li nga xam ni moom la Sidi def ci ñoom. Ñun Sénégal am nañ fa wàll. Donc bu kenn tax ñuy néewal dooleeg groupe bi yëpp. Walf sunu yëf la. Du lu bàyyi di liggéey dëddu doomam donn ko. Nañ leen ci bàyyi xel te protéger sunu patrimoine national. Lii laa ci am lu ma ci bëggoon a wax. Maytu leen infiltré yi ak yàqkat yi. Bu kenn désabonné wu de Walf te képp ku fa abonné wul woon sax na nga dem abonné fa. Lii mooy li war.